jërë ngeen jëf kuy naaw say di dire ko boo soree dina jaaxal ñu bari Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko ak waa këram yi tànn ba teg ko ni plan B ngir élection présidentielle yi 2024 yi Le Quotidien gis na ay xiini mi na di ay doute yu bari ci candidaturam bi ci njëkk mooy du allié yépp ñoo ànd ci tànn gi ñu ko tànn ñaareel ba mooy gisuñu lu mu tekki lu bari ci wàllu politique maanaam poids électoral am ndax yéenekaay bi gis na njaw ma ngi cee desandew xambin ñetteel bi di moom mi ñu tànn ba teg ko ni plan B tànneewul ko tànn ndax moom it di Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci ay ñool diggam ak justice bi Le Quotidien daaneel ci Bassirou Sud Quotidien jël moom it ci Diomaye tekkaa bi di ci waxtaan ak maître Amath Thiam dib juriste Ndiaga Sylla dib expert électoral Pathé Mbodj ak Abdoulaye Mbow di ñuy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi ñoo ngi wax ci journal Sud Quotidien ni ñu gisee tànn gi ñu tànn Bassirou Diomaye Faye candidat bu parti Pastef ba woon l'Observateur li mu ci gis ba di ñu ko wax ci xëtamu njëkk mooy ak tànneef ak i kalkin point actu mel ne ku naan leen kalkin yi faussé na nag ndax bu ñu sukkandikoo ci le article L57 bu code électoral bi wax mooy muy Ousmane Sonko di ay bëkk négam maanaam ay lieutenant article L57 bu code électoral bi mooy li leen nar a yàqal Ndiaga Sylla ni ñu ci xët mu njëkk sur soit article L57 bu code électoral bi moo nar a doon jur jàng ji ñu war a lijjante article boobee moo écarté Bassirou Diomaye Faye ndax bépp parti bu ñu tas parti boobee mënut a investir ab candidat Ndiaga Sylla teg ci ne waaye nag du loi bi tey du code électoral bi fenn fu mu aayee ku ne mel mu présenté wu ci élection fa mu fekk baax moom Bassirou Diomaye Faye di ca njagañaaw la Sénégal ne nañu li ñu gis ci Bassirou Diomaye Faye mooy héritier bu Léopold Sédar Senghor di président ba woon président bi fi di Macky Sall l'Observateur mi ngi ñuy wax li ko jotale ak Pierre Goudiaby Atepa ba tax mu ne ab escroc la Pierre Goudiaby Atepa dafa bëggoon ab audience ci président Macky Sall tontu ko Atepa dafa communiqué ci turu cadre Casamance yi loolee moo ñulug Macky Sall ba tax mu tàkk ci kawam keroog ca Fatick moom jiit réew mi ba tey ci réew mi quotidien yéenekaay bi dañuy wax ne ci waxtaanu mu doon séq ak yéenekaay bii di Jeune Afrique wax na fa ne amul benn regret ci traitement bi ñu def ci mbiri Ousmane Sonko tribune nañu fi ñu tollu tembe moom Macky Sall yombul ci moom nguur guy jeex ci ay problème moo ko dal ndax opposition bi ñoo ngi ko tongal dar ko teg ko soog syndicat yi it may ñu ko jàmm dund gu seer geeg réew mu mitimi ñëw yokk ci xarme karaw mudu yu bari yoo xam ne war na ko régler laata muy dem buy dem ki mu fi bëgg a bàyyi di Amadou Ba journal L'Info ni mu ko tuddee mooy ab candidat fantôme yéenekaay bi nañu tournée économique yi président Macky Sall di def naam Amadou Ba ma nga ca woon waaye Macky Sall da koo noyé nëbb ko dafa mel ne sax Amadou Ba àndu ca woon Walf Quotidien nañu Macky Sall mi ngi nappaaje Amadou Ba ak di ko écrasé dem na sax bu ko xamul li ngay jàpp mooy Macky Sall mooy candidat bi di Amadou Ba Walf Quotidien mi ngi ñuy wax taxawaay bi nga xam ne kii di Abdoulaye Tine amee na ko jëmee ci moom réseau des amis et sympathisants de Abdoulaye Tine di Razat ñoo woote woon ndaje mu rëy keroog ca Xombal jagleel ko seen candidat bi di Amadou Ba ngir ndamam ci élection présidentielle yi 2024 yi ci xët mu njëkk la mandat moom Abdoulaye Tine mu fay wax ne président Macky Sall wane na grandeur objectivité ak responsabilité gu mat sëkk bëccëg gi ñu jagleel ak yelleefi xale yi mu di journée internationale des droits de l'enfant journal Tribune xëy na ko ba dañu wax ne démb lañ ko doon màggal madame Diégui Diop directrice de la protection et promotion des droits de l'enfant yéenekaay bi ne nañu yéene mooy xale yi nga xam ne dañoo amee laago di enfant en situation handicap ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ndax nee na enjeu yi mooy xale yi ne ëllëgum réew mëne su ko wax te waxuñu ay xale ngi yu mujj fu doy waar ubbi libération ci àllub tàngoor yi gàcce bi ñoo naa ca la ñu fekk ay desiti nit ñaar ñëpp ay xale lañu kenn ki ñeenteet la amoon ka ci des am juróomi at yéenekaay bi nañu yére yu ñu soloon ak lam ya ñu takkoon ca lañ leen xàmme ñu xamee ci xët mu njëkk l'Observateur mbir meneen mu yéeme kër Serigne Maodo Sy Dabakh gi ci Ndakaaru moom la ñu cambriolé ba jël fa fanweeri million ak ay takkaay di bisu yu toll ci ñaar fukki million ak juróom journal bi nañu am nañu ca waa division des investigations criminelles jot a jàpp libération nañu ñooñee ca digg waa jot a jàpp kenn ki mooy ki daan doxali sëriñ bi ay yónneetam ñaar ña ca des ñoo doon garder kër ga yéenekaay bi nañu enquête ba wane ne ñoom ñett ñooñee ñoo cambriolé kër Serigne Maodo Sy Dabakh gi nekk ci Almadi dañoo bàyyi ba nit ñi gàmmu ji ñu yoxoosu ras kër ga. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.